asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci kër màndarga kër goo xam ne dafa am ay rab wala dafa am njuuma maanaam gént yi nga xam ne ku koy faral di gént sa kër nga xam ne gént yi day màndarga leen ne kër gi am na rab yu fi nekk wala jinne yu fi dëkk ndax bari na gàllankoor yu nit di am ak njabootam te lu ci bari ci dëkkuwaayam la koy jëlee tab jënd kër rek wala tab dëkk ci kër te wutoo ci ay gàllaat li saxaaroo ko ba xam lu fa nekk ndax rab wu weex la wala wu lewet la wala rab wu mata tuxal la wala woo mën a dëkkal la te yi yëpp nag nit ñi duñ ko bàyyi xel te ñaare bala ñu ko gëm wala ñu taxaw ci fekk boobu mu jéggi dayoo dina la ci jox ay màndarga lenn ci ay màndarga gént nga xam ne boo ko géntee mooy ba nga jug ci sa bopp xam ne barab bi nga nekk am na ñoo fa dëkkal bokk na ci nekk sa kër dafa gént lu bari ay nit yu fay dox yu am yeneeni melokaan yu wuteeg ay nit dina tegtal kër gu am rab di gént ba tey lu bare bari di gis sawara dafa tàkk wala sax lu gént jekki-jekki sawara tàkk fa comme liy faral di xew ci yenn kër yi yàq fa lu bare bari loo xam ne du nekk fuite courant am na yoo xam ne courant da koy def wala waaye du doon yaayu yëpp jinne it ñu dëkk ci kër gi ju saay-saay da koy def ba tey bokk na ci luy màndarga ne ba kër gi am na ñu fi dëkk ñu bokkut ak yow ngay faral di gént ay jëm yu ñuul kukk di la fa feeñu ay jëm yu ñuul kukk di la fa feeñu yoo xam ne ñaare mën nga bañ a gis seen kanam sax loolu day tegtale kër gu am rab wu saay-saay rabu ceddo te ñaare boo ci jugul mën na la indi gàllankoor ci saw yaram ci sa xalal ci sa njaboot ba tey bokk na ci ngay faral di gént ay tànk yu dox te doo gis jëmm ji wala sax nga koy dégg nii wala sax léeg-léeg say doom naan la gis naa fi nangam jaar na fi léegi nii la mel nangam la mel yooyu yëpp day mandarga na kër gi am na ñeneen ñoo fi dëkkal ñu bokkut ak seen njaboot ba tey bokk na ci ngay faral di gént di gis jigéen ju uuf ay doom loolu day tegtale ne jigéen ju fa dëkk la moo ak njabootam ba tey bokk na ci kuy faral di gis ngay faral di gént lu bari kuy yor bopp gaynde ci kër gi loolu day tegtale kilifa garab bu fa dëkk bu am doole kilifa ginne bokk na ci lu mata bàyyi xel ngay faral di gént ci kër gi ay tuur maanaam ay xàmb di gis nit ñi di tuuru wala di dafay xàmb wala xeet yu dema noonu mu koy faral di gis ci kër gi loolu day màndargale na kër gi
amoon na ay tuur yoo xam ne ba léegi ñi ngi fi jugee guñ fa bokk na ci ngay gis lu mel ni ci biir kër gi ak guy gu rëy gu lëndëm loolu day tegtale ne fii barabu tuur la te yaare barab yooyu pour nga jële leen fa lu jafe-jafe la ndax ay tuur mag ñi boo gisaan daawuñ nangu ko def seeni kër ndax ka ko fa yor bu fa jugee da ko war a toxal te dafa am nuñ koy toxalee su tëbee tëb rek dem bàyyi ko fa te toxalu ko tuur ya dañ fay nekk ba ku fa ñëw fekk si leen ñu indi lay gàllankoor yi nag mën naa bari lool lii nag bokk na ci am na sama genn góor koo xam ne ma sama nettali ne dafa am ku ma sa dëkk ci barab fii la sax ci Dakar wax na ma kër ga yëpp nee na fa ma sa am benn waaye mu nekk ci barab dëkkuwaay bu metti lool ci moom am bari ay gàllankoor lool muy jaay kër gi waaye bi muy jaay kër gi mën ta fexe ba kër gi jar nee na mu wax ko mu ñëw fanaan fi jawe ba xaaju guddi mu jug naafila ay rakkaam jàngale mi jàng daal di tëdd nee na bi mu tëddee ba ci xaaju guddi gi da gis jëmm ju ñuul kukk toll ni diggante asamaan ak suuf ñëw ne ko am nga chance bu fekkutoon li nga jàng de dama lay fàdd waaye nag maa ngi dem nes tuuti mu gis ko muy génn kër gi di dem yor ay bagaasam bi mu xëyee ne ko fii dafa am lu fi nekkoon moo tax doon la indil ay jafe-jafe ba tey kër gi mën a fexe ba mu jar kon nag gàllankoor yu mel noonu yu baree bare la yuy faral di am ci nit ki fi mu dëkk wala nit ki place bi mu am wala sax dëkk bi mu dëkk yooyu yëpp day faral di am te ñu baree bare duñ ci bàyyi xel duñ ci wut ay gàllaaj ndax bu fekkee da nga dëkk rab boo xam ne yaa ko fekk si boo xam ne barab bi mu nekk ay junni at ma nga fa moo ko mu njabootam nga ñëw rek bëgg dëkk noonu du yomb kon nañuy bàyyi xel ci barab yi ñuy dëkk ak yi ñuy jënd di ko càmbar bu baax laata ñu ca tàbbi am na ci solo lool ndax lu ne mën nga ko caa fekk lu ne mën na la caa dal kon mbokk yi bu ñëwaatee incha allah dinañ la mayaat yeneen màndarga ak yoo xam ne danga ko mën a xam ci kër goo xam ne ay rabang fa wala ay ginne nga fa wala ay njuumaa nga fa ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullah